Félicitations à toutes les femmes, à toutes les Linguères. Comme ni ma ko bindee léegi rek mbenn daf ma jox kaye rek ma bind négal ma lire li ma bind parce que femmes yëpp ñoo ko moom xaw ma woon objet bi waaye dama bind rek je me réjouis en ce 7 mars journée nationale des Linguères donc des résistantes d'exprimer toute ma fierté. Je loue leur résilience en cette période où comme les femmes de Nder elles suppléent les hommes qui sont en prison. Félicitations à toutes les femmes. Vive les femmes et hommes de notre coalition Diomaye Moy Sonko. kon nag loolu laa leen di nuyoo loolu mooy seen sargal daan ngeen def 7 mars mais tey dafa am 7 mars spécial. dafa am 7 mars spécial tey ci suba bi may gërëm Maïmouna Dièye la présidente ci Sud FM ci émission bi dama ko engagé waale te engagement boobu foog mu jël ko parce que dama ne leen bu doon sama sago 7 mars moom mooy doon journée de la femme fii ci Sénégal parce que 7 mars boobu ci moom lañ mën a inspiré 7 mars la ñu mën a renvoyer def ko ci curricula yi pour suñu doom yi inspiré wu ci 7 mars parce que Fatim Yamar Khouriaye mu ngi ci ñun ñii ëpp ñoo mérite Fatim Yamar Khouriaye gënuñoo mën a toppatoo ay doomam or bi mu xamee ni menace a ngi plané chef d'état la woon parce que Barak Amar Fatim Borso mi jëkkëram moo ko joxoon pouvoir pour mu assurer intérim bi jot na sax signé convention boo xam ni diggante Waalo la woon ak France je pense la ko signéel donc bi muy dee statut chef d'état la am bu ñu neexee ñun jigéen ñi ne am na benn jigéen chef d'état bu dee en étant chef d'état nekk en plein exercice noonu muy amee présence d'esprit jël ñaari doomam dem yóbbu ko dénkaane ko pour bañ ñu dal ci seen kaw bu doon ñun itam noonu la ñuy def li nga xam ne moom la Farigay def bi nga xamee ni ñu ngi ci xeex bi mu jël tàpparka arme jigéen la buñ koy traduire dañ naan pilon bi mu dóor Sandou Dia moo doon chef de guerre naar yi ak pël yi moo doon seen chef de guerre bi mu ko dóoree tàpparka ba mu sandaamtalu ci fas wi ba daanu ci lañ daw ñoom tiit parce que chef de guerre fu mu deewee bu tëgg demee lu fa ëpp yee def ca la guerre ba tas malheureusement dañoo teel a jubilé bi ñu jubilé daal di dindi laxasaay rek gaa ñi xam ne jigéen leen doon dàq ñu door a dellu si biñ leen en secret ñu xam ne revanche bi day metti ci la ñu door a tëju ci néeg mais tëju jom nag tëju jom kenn nanguwul a génn néeg ba pare ñu takkutoo parce que safara bu ñëwee doo xam lan mooy réaction bi te bëgguñu kenn daw ñu di ko nettali ëllëg ba pare wut ku koy raconté ëllëg muy Seydaani Thiam maamu Yacine Fall mii Fatma Ngor moo ko teeru ñoo ko dëkkal du légende Talaatay Ndeer du légende réalité la waalo yi nanguwuñu ku omettre ñaar booy wax Talaatay Ndeer nanguwuñu ku omettre mettum càggarma bi nga xam ne fa la Barak gaañoo ba ñu yóbbu ko Ndar nanguwuñu aussi ku omettre jaalowaali moo fay Ndeer jaalowaali bi nga xamee ni ñii faju ji nañ ba ñëw ki nga xam ne mooy yërim tegg yërim mbañik tegg réel moo Fatim Khouriaye ñoo bokk ndey seen ñaari ndey tegg réel ak Khouriaye Anta Diop ñoo bokk Anta Diop mi leen jur suñu amoon jot may mën a dinaa la nettali Anta Diop jigéen ju garaaw la moo créé xare ba ca Bourdiagne moo indi tam problème yi jël ñaari doomam daal di koy placé nag ku mënoon a placé ay doomam la benn doom bi moom la jël andi ko ci Amar Fatim Borso loolu yëpp daf ñuy inspiré parce que mooy société sénégalaise moo tax il faut qu'on se batte alors bi may wax tey ci suba dama ni leen li nga xam ni jigéen ñi Pastef fii def nañ ko di féete Talaatay Ndeer te mënoon nañoo xaat 8 mars loolu boo tax bu Diomaye faloo
mook Sonko dinañ ñu jox suñu 7 mars ma engagé Maïmouna parce que booy wuti pouvoir da ngay diggee pour que ñi bëgg 7 mars nekk fi ñu woteel ñu buñ ñu woteelee buñ ñu faloo Maïmouna nga jël engagement boobu fexe ba 7 mars di journée nationale inspiré ñu ci njàmbaaru jigéen ñi inspiré ñu am nañ droit à la participation aux instances de décision inspiré nañu war nañ tenir ci suñu droit parce que moom bu doon wujje rek wala mu fiir wala muy jigéen ju fiir kon bi barak demee Ndar doomu Ndar yi dañu mën teraanga ngoon gu nekk rek benn quartier daal di defar ñam yu neex sañ sa ba jekk ni dañuy nuyu ji barak toog rek taw a ñibbi bi mu toogee ba weesu 6 mois gaañ nañ leen songi ndeer loolu indi cong bi waaye ñoom dafa demoon pour faju kër Yacine Gueye Mar waaye nag jabar Fatim Khouriaye fiirul newul damay dem bala may kenn di gën a jege sama jëkkër dafa jër la responsabilité fi may jeexale mooy Dakar naa ni jigéenu ndeer la ñu defoon moom ngeen def tey ndax bu ñu jëlee Diomaye ak Sonko dugal ci kaso bi yéen ngeen di ay jigéen dégg naa mbeen léegi di ko wax yéen a nga doon liggéey fee ñeneen a ngay liggéey fee ñun ñoo choisir ne dañuy ànd ak Sonko du dara nag daf di rek man dama bëgg logique ak moi-même man dama sonn ci protocole de Maputo 2004 dama dem Addis Abeba jigéen ñi ni ma dann ni ma président Wade rek moo mu mën a dimbale ba ñu am 16 signatures pour mën a promulguer le protocole additionnel bi nga xamee ni invité naa leen ca déwén sa muy le 5 octobre 2005 fii ci Méridien Président amoon naa 33 pays yoo xam ne seeni ministre ñëw nañ ak 53 experts gouvernementaux Macky Sall moo tëj keroog séminaire ba Ablaye Wade ubbi ko ma am 2 premières dames sama collègue ministre yi ni ma on va en profiter pour que Sénégal ratifier na protocole bi parce que man dama jógee Addis rek ñëw ni président il faut que ñu ratifier protocole bi mu boole maag gaaju ñu dem assemblée ratifier ko buñ ko ratifier ñu protocole de Maputo inspiré la criminalisation du viol te ma xam li taxoon ma wut ko ñu bëgg ko jeex xeexe un adversaire politique bu ma dee gor du ma jóg taxaw looloo tax ma taxaw moo tax ma taxaw de man sama wërsëg yàlla rek a ko yor new ma may yaay Sonko moo ma ne yaay sama yaay waxaat naa ko tey ci suba biñ ma nee lan moo indi Lion di Bawal ma ne ko Pape Alé Niang moo ma ko tuddee bi ma gañee ñaari ministre gañee ndoo leen lare muy en 2014 bi may jël le conseil départemental de Bambey Pape Diouf ak Mor Ngom Pape Alé daal di ni kii nag moom Bawal kii mooy la Lion di Bawal Ousmane Sonko ñëw Bambey le 30 novembre daal di ni leen bi ñuy préparer les élections locales daal ni bu fi kenn waxati sama yaay lion parce que y a un lion qui dort quelque part nañ koy wax Linguère te booba xaw ma woon ni dinañ ma def super Linguère keroog bi ñu may def super Linguère mu ngi taxaw dafa photo brochure bi nga xam ne mooy def sunu généalogie yónnee ko Bamba Cissé ma ni Bamba Cissé ni ma tata ma ni ko waaw mu ni ma est-ce que comprendre nga dara ci li Sonko bëgg a def ba tax mu yónnee ma kii bi ma ni ko avocat dafa jege client te xam na ne doo ko wor bi mu xoolee say maam dara dafa am solo bi mu xoolee say maam ci brochure bi xool sa généalogie xam na ne doo ko wor te yaay avocat tribunal bi may avocatu assemblée te ma ne duma ko wor fu mu yem neex waalo jëlëb bi day waaj a kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant di féliciter Maïmouna ci génnu prison Amidia sargal dañ ko fii waaye fi may jeexale mooy damay sargal Maïmouna onkul benn yoon man seeti daa ko prison bi ma ko seetee prison mun ma boo demee defal tout pour nga renforcer jigéen ñi rassurer leen maa ngi sant yàlla ñoom rek laay xalaat ma ne ko waaye Maïmouna mu ne maa man ko man de sama problème mooy grève de la faim wu Ousmane bi mu ne ma na ko bàyyi te su ko bàyyiwul man sama xel du dem
dama bëgg nga demal ma ca moom fekk la veille laa fa jóge woon boobu mu ngi pavillon spécial bu principal ma dellu ca Ousmane balaa may dem sama kër ni ko may mën a jéey nee na soo bàyyiwul grève de la faim bi moom itam day def grève de la faim mu amul woon doole pour jóg waaye dafa daal di nii daal di jàppandu ci lal bi ni ma surtout pas moom parce que moom wérul bu mu def grève de la faim keroog jour boobu may mën a indil nga ma problème parce que bi ma demee ba Ousmane wax ma loolu ma xool ni mu ko mettee pour di la xalaat pour nga bañ a dugg ci affaire grève de la faim bi dama fanaanee jooy ba bés set loolu mooy ànd loolu mooy ngeen wóolonte kon loolu mën nañu wax résilience ku nekk mën nañu wax résistance ku nekk waaye mën nañoo wax sa bos ndax seede naa ko maa ngi leen di gërëm di leen sant Coro yéen ñëpp ku kenn ku ci nekk Yolande ku yëg affaire Pape Touré rek ci yow la ko yëge kon nag ñu ngi leen di féliciter di leen gërëm di leen sant xam ni li ngeen vivre rek fexe leen ba ngeen def ko livre blanc surtout dinañ wax góor ñi mais surtout jigéen ñi ngeen fexe ba def ko parce que lu mësul am ci réew mi moo am ci réew mi mooy autant de monde dans les prisons loolu mësu fee am waaye nag waxoon naa leen ni leen kii yi day def effet mouchoir rouge yi day def effet waaye bu la deewee ku amul kàddir gu ñuul sax na dem à l'intérieur du pays wuti kàddir gu ñuul parce que dañuy diiri jërëjëf